mbokki deglu kat yi ma na dalé santaji len dal di gërëm di len dal di jox sen waccu kay ci lu nga xamné moy benen programme ci lu nga xamné moy Gambian Foreign Based Players Weekend Roundup ci bir roundup bi nak leen tonne bi lu nga xamné moy corona bi ba légui mu ci aduna bi kon ñu ngi dal di ñaan yalla tam yalla tam ci na ko fétal di gëné wantana tam yalla tam dañu ñoo safaral lolu motax ba légui ñu ngi dal di ram touti ci lu nga xamné moy fana action ci wantene nak nen dal di doore fu nga xamne moy Scandinavia ñu xol yi ko nga xamne ne moy Mohamed Sane fofu ci bir Estonia nen xol tam ko nga xamne moy Alasana Jatta fofu ci bir Denmark wantene gis nen tam fu nga xamne moy Assan Ceesay sen last four games yu dal di romba yoy yep pare na ci tam lolu ni ci dal di duga ñu dal di gis nen tam nga xamne ñoy Super Sport Superstars Academy sen ñaari players wala sen ñaari ndaw ku nga xamne moy Ousmane Diouf ak ku nga xamne moy Ousmane Marron ci semaine bi gisone ngeen ñu don dal di play wante na tam ñi nga xamne ñoy team Lamin Jallow bi dal nek ci Salernitana lundi bu dal di gënel won ñoo won dooral lu nga xamne moy train TV Kaba Sambu fofu ci bir Georgia dem ci dimanche ne ko na sen pignalel fu ñu dal di ñew ñu dal di gis na tam ci xeneen ay fan lu nga xamne moy serie A bi tam dina dal di telu ak lu nga xamne moy serie B bi dal di nek ci ñaar fukki fan ci wéru bi jour ci sebe yara wante na tam ñu dal di gis na tam ci fan transfert bi tam ne ñu nga xamne ñoy Southampton ñu ngi dal di top ak nga xamne moy Omar Colley te tam ñu dal di gis na tam nga xamne moy ben team nga xamne moy serie C di dal di wara waja promoter ci serie B ñom tam ñu ngi dal di top tam ku nga xamne moy Lamin Jallow wante na tam ku nga xamne moy Gayru Diouf fofu ci bir Israel gëna bu nga xamne taw won togon na won juroom benn wër nga dal di gañu won wante ñu nga xamne ñoy benn Yahuda yokol nañ ko tam lu nga xamne moy contrat kam bi kon gëna lu nga xamne moy bopi xibaari ak nuyo bi tam du dal di def tra lek lu ñu dal di profito ci lu nga xamne moy ci programme bi pratam ci fekke ne da ngeen nek dal di setané fu nga xamne moy YouTube bu len di dal di faté tam ngeen dal di subscribe subscribe wante na tam ngeen dal di partager tam lu nga xamne tam moy link bi wante na yeen ñi nga xamne yalla dal di nekkal lu nga xamne moy WhatsApp tam mu ngeena dal di jël lu nga xamne moy programme bi tam ngeen dal di ko partager seen lu ngeen xamne moy seen ay groupe comme ñu dal di def dara lek lu ñu dal di dugga ci lu nga xamne moy ci biir programme bi ki ko nga xamne moy Mohamed Sane na play gum lu nga xamne moy ñeneen tele game seen ñeneen tele game bu dal di play ci samedi bi bu leen dal di door wante la ta bobu tam gisoon nañ ko tam ci match des trois bu dal di bokon ci lu nga xamne moy ci team of the week suñu ko dal di fatale ko won ci last season mu dal di baye ko won nonu bu ko na won ci juroom ñeneen tele yoon mu ye dal di bokon ci lu nga xamne moy ci team of the week parce que ñe legi nak season bu es la tam lacte na ko tam lan lam dal du yoka ci lu nga xamne moy ci football am mune legi ni tam like offensive side bi ne daf di mëna dal di tukki lolu tam ko dal di yoka na ci parce que ne tam coach ci tam ñu ko dal di dimbalé wonte ne tam sen technical director bi ci bopam mom tam mu ndon dal di play for some place bobu tam kon tam ne numa ko dal di waxé fu nga xamne moy Estonia place bi nga xamne mën na fa dal di defé lu nga xamne moy mistake am bi yépp mën na fa China dal di adopt mu nga xamne ne place bi nga xamne like amut pressure lolu yépp nga na place bi nga xamne tam baxna tam ñu dal di gis tam ko nga xamne moy Alasana Jatta bo dal di score yoon won tam lu nga xamne moy ñeneentili juroom beñeli golam bi ci aljuma bi digante nga xamne ñoy Vibori at nga xamne ñoy Xif fofu ci bir Denmark bu dal di score yoon tam lu nga xamne moy equalization goal bi lolu tam dal di taxna tam fuka juroom beñi match yu nga xamne ne digante Vibori at Xif play nañ ko like 16 match yu yu home match yu yu Vibori ñakum be pare tam like bu dal di score nga xamne moy ci add time bi lolu mo la dal di wone lu nga xamne moy quality bu nga xamne ne amna ko bi coach bi tam mën nako bayyi fofu tam be da time bu dal di score yoon lu nga xamne moy 6 goals ci lu nga xamne moy ci tactile matches fokk na ne tam goal bum score yoon ajuma war na nekk lu nga xamne moy ñetteli goal am lu nga xamne score nako ci jeune berdika
Amin ko dali o Jesus Pastas, Academy Tam Sen Players, itam dali na kasi ko Usman Juf, dali play ngan namay Serbia, at yung gamin mo yung Usman Marong, si Weekend Bitam, yung tam gison ninyo dali Ram, wante kaba Sambu, at dali play for gamin mo yung Georgia, yung tam sin, yung dali doro ng gamin mo yung training bi, a fun yung new tam din dali gis nene, yung gamin mo yung team Ali Sobi, for na si Weekend Bisa din dali, jata a player gum, wanted to make me Syria A, gonna make me Syria A at Syria B. Wahonale nene komni amnyan for prayers you body for Busa Jamon Bisa for Nane. Genawali come in place you body. You get a little player with Hamme Italy. Colo Mortanesen, I minister with a little Amelia Hamme Kara and get a little Hamme Amelia Hamme Wilbuyam. I'm get a little Frunian and a little Hamme June 20th. Look at the Nakasina for the Fonsiwerum June. Lunga hamne lig bitam dina dali adina dali start Lamin Jallow tam delu wana won si training si lundi mun dali gene ko nonu ni dali gistam ko hamne moy James Gomez si lundi bi digante AC Horsens at ni hamne ni Midtjylland might be one AC Horsens winner ko won mom nga hamne moy James Gomez mi dali togon si lunga hamne moy si Benbi be pratam gistam tam ni hamne ni Southampton ni hamne ni Southampton bokon ñu mon ci wérum January ñu dal di démon séti ñu ko nga xamné moy Omar Colley fofu ci Syria A ñu dal di anda won ak ñu nga xamné ñoy Newcastle ci jëmono bubu fofna ñu dal di ando won ak ñu nga xamné ñoy West Ham wonte ne ben légui tam ñu nga xamné ñoy Southampton ñu ngi dal di tinka ñu ngi dal di sépa sen bot ci ku nga xamné moy Omar Colley loolu mo tata nga xamné moy Colley bi tam amna lu nga xamné moy some advantages ak lu nga xamné moy disadvantages parce que ci fe ko ñene won Colley bi amuton ni ni ko to muna am Sampdoria place bu gay dal di place bu gay at least dina meuna dal di ek ci lu nga xamni moy ci table bi be pratam lulu tan fajina dal di woné lu nga xamni may performance suma tulu dina dal di lerr ni muñu né Southampton bëgg nañ ko be pratam ñi nga dal di woné tam am na yena club yi nga xamni né ñu ngi France at fu nga xamni moy Spain ku yi nak ku nga xamni moy Etienne Tambi nak mom ñoo na bu deny lulu wante né neko gum ci lu nga xamni moy ci place yi wax wala ci place negotiation idaram bu bugatam Sampdoria yokal Omar Colley contrat gam wala jokal nga xamne moy improve pro lu nga xamne moy contrat wante ni like mom a soxla nek ba pretam fokk na ni so dal di Omar Colley ci bir nelaw dina la wax ni mom sa bugana dal di dem fu nga xamne moy Premier League bi be prate ci lundi bi tam dal di gis tam seriously team ñu nga xamné né ñu ngi dalé nek ci yoon pour dal di dem ci Syria bi Vicenzia ñom ñoo wone bëgg nañ ko nga xamné moy Lamin Jallow Lamin Jallow nak oro gut ñun nak nañu xamné ñu salaire tina tam parce que né bu yagut buñ ko dal di jëdé nañum tam bëgg nañ ko dal di jaayé pour ñu dal di ci daanu ma dama né mom tam ngi dal di am lu nga xamné moy tolof ci lu nga xamné monsieur technician side bi technical side bi ak ci lu nga xamné tam moy ak ci lu nga moy walu fancy wante lu jona dal di or ni moy ñene su fekkene dem na fofu la demul fu like is high time bu jona establish nga xamne moy bopam high time tam bu jona woné lu nga xamne tam moy bopam wante bo ki deg li ko dund dalay def dara lu ñu dal di amayen fi dina dal di jox lu nga xamne moy dig dajé wé lu nga xamne moy benen yoon ay jërëngën jëf